bés ba yegsi na festival kaay féexal sa xol ci keppaaru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bi ñëpp doon xaar ak la nouvelle génération Mame El Hadji Abdoulaye Kibar et son orchestre Djilul Jadid ne soppi yeeg xarit yi da ñëpp ñëw samedi 22 novembre 2025 ci résidence Abdoulaye Bayero këru gan ñu féexal xol yi ci keppaaru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Kibar ne soppi yeeg xarit yi lu bees tàq laa leen andil lu ñu dajee ci paquet bés bi am na ay surprise yu mag a mag ay artistes ay ndaanaan yu mag a mag daañu teew ci bés bi samedi 22 novembre 2025 ci résidence Abdoulaye Bayero këru gan pare yi nag ñu ne Cheikh Baye Gueye Almuqaddam Omar Niang Thiam Baba Lamine Niass Baye Khalifa Niass futur maire de Kaolack Cheikh Omar Sow bu Cheikh Sidi Habib Niass Serigne Mamoun Niass ak Amir Bitey marraine yi nag Seyda Mam Astou Thiam ak Thioub mu Papa Khoureychi Niass danañu fa sargal ay ndaanaan yu mag a mag Cheikh Baye Bitey l'artiste international Cheikh Ahmed Tidiane Kobar Oustaz Mouhamadou Mounir Niang Oustaz Pam Makhtar Diouf Seyda Aram Thiam Seyda Lalla Aïcha Niass Seyda Ndeye Assou Ba ak nag kilifa gu mag nga gi liggéeyal saqaafa arabia Cheikh Mouhamadou Nachir Cheikh Ibrahim Niass dañu ko fàtte ci bés bi mbokk yeeg xarit yi jënd leen seeni billet toog di xaar waaye nag xam leen ne bés bi amul xaare mise en place bi ci à partir de 19h ku yéex du am fa toog dama bëgg nag loxo yi rek waaw Zey loxo nii rek waaw di ko may soppee Serigne Babacar yëpp waaw kookoo ne woon lu ma ñaan yàlla mu def ndax musuma mooy sama borom benn yoon ku la xam du xam keneen ku la miin du miin leneen ku la daj du lambi leneen sama maam Al Khalifa keneen kula xam du xam keneen kula miin du miin leneen kula daj du lambi leneen seen maam Al Khalifa kula xam du xam keneen leneen yaay maam di soppe di baay mat wasila doon royukaay ndaw ñi yaa di seen wéeru baay maam Cheikh Al Khalifa jël nga diine teg ko ca kaw toolu diine yaay gi ci raw donnu Maodo ca ba ngay ndaw mag ñi def la ngay xalifa ku la xam keneen leneen yaay maam di soppe di baay mat wasila doon royukaay ndaw ñi yaa di seen weeru baay maam Cheikh Al Khalifa jël nga diine teg ko ca kaw toolu diine yay ki ci raw doonu Maodo ca ba ngay daw mag ñi def la ngay xalifa ku la xam keneen tariqa cheikh de am nga ca may waru yaatu moom nga ca bay cheikh ndono turam la la fay maktum mam khalifa li mu tëral nañ ci jaarte bañ di xatal cey satam ba am na ngëneel murshid bu mam khalifa ku la xam keneen loxo yi laa bëgg di gis rek ci kaw tariqa cheikh de am nga ca may waru yaatu moom nga ca bay cheikh ndonoog turam la la fay maktum mam khalifa li mu tëral
nañ ci jaar te bañ di xatal jay sëtam ba am na ngëneel murshid bu Maam Khalifa ku la xam du xam keneen xam-xam di géej la fa mbay fajuk aajo gaaw na fa mbay ku bëgg a baax te roy nga fa mbay Maam Cheikh Al Khalifa Maam Khalifa am nga ngërëm Yàlla moo la sédd cërëm yaa ñu doy fi yegg fa ñu jëm yaay xutbu yaay xalifa ku la xam du xam keneen waaw man mooy sama maam dama bëgg nag su ma naan maam Babacar ngeen naan suñu maam pare ngeen aca maam Babacar maam Babacar maam Babacar maam Babacar suba suma xëyee bayam ci moom sama xol féex ma daal di ree suñu maam kii mooy seen maam Fatima suñu maam Jamuxtaar suñu maam bayam ci moom sama xol féex nel maam Babacar maam Babacar Babacar Maam Babacar suba suma xëyee bayam ci moom sama xol féex ma daal di ree kii mooy seen maam suñu maam Maam Babacar suñu maam bayam ci moom ayu sëriñ maamu sëriñ bayu sëriñ maamu sëriñ suba suñu xëyee bayam ci moom sunu xol feex ñu daal di ree suñu maam Maam Babacar suñu maam suñu maam kii mooy seen maam bayam ci moom sunu xol feex yéen sañse ngeen man sañse naa yow sañse nga Zainab yow sañse nga Tiwaawan lañ jëm ca Maam Khalifa Malick mu jàll ñoo Maam Khalifa kii sunu maam Maam Khalifa Khalifatu Cheikh wal Mukhtar yaa fi dimbar yaa fi fajal diine ay daanam te ñépp la war si ut nga lamb ji haazal asri kenn du ko miim ku nekk sempi na sampam dellu góor ni kii mooy seen maam Maam Khalifa Maam Babacar sama maam la Maam Khalifa Maam Babacar sunu maam la mag ñi moo waral boo demee kër Maam Abdoulaye Niass nga fekk fa nil nal maraama ñu bind ko ci Seydi El Hadji Malick mag ñi noonu la leen yàlla binde ay universaliste lañ moo tax ñu mën a dund ak ñëpp li tax ba mbon di daw réew mi parce que mag ñee ko liggéey foofu lay jaaree nag dem woy sama sëriñu papa ndax man sama way jur bu góor
taalibe maam Cheikh Ibrahim Niass la moo tax ma bëgg a woy ahlan bi shahril mawlidi di ko may képp ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ko may képp koo xamante ne Baay Ñas moo dee ci sa biir xol bi pare ngeen ñu woy ahlan bi shahril mawlidi xaaj bu fekkee baax na rek nga ajal ma gàm bi ba ci kaw Zey mu ngi baax waaye yow laay xaar Shabaay ziar nañ la أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل ana soppay Baay Ñas Baay nee na أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول سيدي sama turandoor حبيبنا المبجل loxo ci kaw gisuma loxo yi de voilà إسلام برم هنيئا لإبراهيم راح هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله kookoy Baay Ñas mooy woy sama turandoo أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل aw leen lool ذكرنا بالمحتدي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل باي مرحبا قد كان خير مرسل قبل الوجود الأول ولم يكن من جندلي لأصلنا المواصل باي مرحبا قد كان خير مرسل قبل الوجود الأول ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصل برحمة لم يدر خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك مرسل المولى بالمحتجين لم يدر خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل بالمحتجين
فشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل. بالمعتدي عبد الله فشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل. بالمعتدي شيخ مطر هوا لسان xam nga taalibu Serigne Moustapha Sy buy woy Serigne papaam waaw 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 loxo loxo ñu aj ko nag ci kaw dégg ngeen dañ ko aj ba ci kaw. يا للإمام المعتنى متى أجاب ببلاء، يا للإمام المعتنى متى أجاب ببلاء، لولاه دام مشكلة عزم ما قد ينجلي، لعزم ما قد ينجلي. يا للإمام المعتلى متى أجاب ببلاء، يا للإمام المعتلى متى أجاب ببلاء، لولاه دام مشكلة لعزم ما قد ينجلي، لولا الحبيب المرتدى ما نيل ماذا يرتضى، لولا الحبيب المرتدى ما نيل ماذا يرتضى، ودينه الذي ارتدى إلهه في الأزل، لولا الحبيب المرتدى ما نيل ماذا يرتضى. لولا الحبيب المرتدى ما نيل ماذا يرتضى، ودينه الذي ارتدى إلهه في الأزل. صل على الاثنين رمزة كل اثنين، صل على الاثنين رمزة كل اثنين، وسره في اثنين وذاك سر الأزل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحتدي، أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحتدي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل، حبيبنا المبجل، حبيبنا حبيبنا المبجل مبجل.
bés ba yegsi na festival kaay féexal sa xol ci keppaaru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bi ñëpp doon xaar ak la nouvelle génération Mame El Hadji Abdallahi Kibar et son orchestre Djilul Jadid ne soppi xarit yi da ñëpp ñëw samedi 22 novembre 2025 ci résidence Abdoulaye Bayero këru gan ñu féexal xol yi ci keppaaru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Kibar ne soppi xarit yi lu bees taq laa leen andil lu ñu dajee ci paquet bés bi am na ay surprise yu mag a mag ay artistes ay ndaanaan yu mag a mag daañu teew ci bés bi samedi 22 novembre 2025 ci résidence Abdoulaye Bayero këru gan pare yi nag ñu ne Cheikh Baye Gueye Al Muqaddam Omar Niang Thiam Baba Lamine Niass Baye Khalifa Niass futur maire de Kaolack Cheikh Omar Sow bu Cheikh Sidi Habib Niass Serigne Mamoun Niass ak Amir Bitey marraine yi nag Seyda Mam Assou Thiam ak Thioub mu Papa Koureychi Niass danañu fa sargal ay ndaanaan yu mag a mag Cheikh Baye Bitey l'artiste international Cheikh Ahmed Tidiane Kobar Oustaz Mouhamadou Mounir Niang Oustaz Pam Makhtar Diouf Seyda Aram Thiam Seyda Lalla Aïcha Niass Seyda Ndeye Assou Ba ak nag kilifa gu mag nga gi liggéeyal saqaafa arabia Cheikh Mouhamadou Nachir Cheikh Ibrahim Niass dañu ko fàtte ci bés bi mbokk yeeg xarit yi jënd leen seen i billet toog di xaar waaye nag xam leen ne bés bi amul xaare mise en place bi c'est à partir de 19h ku yéex du am fa toog